yéen a ngi ñuy suivre donc en direct sur Zik FM ak Sen TV maa ngi nuyu ñoom Kumbistor bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ñi ñuy seetaan également si suñuy plateforme digitale aywa Birahim dañuy tàmbaleeg xanaa ak ban. jëlal bu la neex rek commencé lag bu la neex rek boo sentir rek. bon alors maa leen di nuyu. ñu ngi leen nuyu di la ziar yooyu itam. xaw naa gëj a def nag donc. Birahim temps bi. bon commençons par ça avec li ñuy wax ci wàllug yokkum 10% pension de retraite yu IPRES. yéen kay bi di Soleil li mu ci xamle mooy ni mesure bi nañ ko généraliser di maanaam kon dañ koy yaatal comme yéen a ngi may dégg yéen ñi auditeurs yi ak téléspectateurs yi Yacine boo ubbee sa nopp tuuti di nga ma gën a dégg. waaw man dégguma la nag saa waay est-ce que da nga yokk baat tuuti rek. loolu la yéen kay bi di Le Soleil xëy fësal ñu wax ci leneen loo xam ne tamit coow la très souvent muy li Sud Quotidien yi fësal tey lu soxal cadre juridique boo xamee ni. taxawul ni ñu ko defee baaxul ay réformes yoo xam ne dañ ko tàmbali àggaliwuñu ko mu am ay sanctions yoo xam ni bu ñu waree sanctionné téeméer sanctionné benn ci ñu yooy ay prédateurs mooy ñiy sàcc di tongtonge te di caxa-caxate suuf si foncier nag loolu jàpp nañu ni corruption bu amee ci foncier lay jóge ci suuf si lay jóge ñu bari yàgg nañ ko wax tey nit am na fi ay millions yoo xam ne lépp lan la ci jël suufu jàmbur wala jël suuf soo xam ne moomoo ko dem jaay ko dugal ko sa poche loolu nag le Sud Quotidien xëy fësal wax na tamit ci wàllu campagne électorale bi daanaka jeex na professeur Maurice Soudieck Dione nag moom évalué na xayma na lu mu dégg ci juróom-ñetti coalition ak liste yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci wàllug yooyu la élection tribune dellu si nañ ci sànq muy ci lu soxal lii di benn mur wala dal boo xamee ne dafa daanu màbb ci kaw ay nit fële ca Médina ñaari nit seen bakkan des ci benn daara la boo xamee ni juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñaar di ay tout tànk fële ñuy xëy bés bu set waxtu añ moo tax daanaka loolu tegul ci seen kaw wala dalu leen muy loo xam ne fësal nañ ko ci tribune mu fësal tamit lu soxal hôpital Magatte Lô bu Linguère ak lenn lu ci yees mooy juróom benn nit ñoom ñoo ci faatu woon di ay tout tànk ci ay liir la sax directeur général bu hôpital bi ak ñaar ci ay collègues am ñoom seetal nañ leen ci wala génn nañ ci en tout cas noonu la ko yéenekaay bi di fësale ci xëtam bu njëkk di tribune wax nañ tamit ci caravane wu ñetteelu mandat waru fee am di bu Bougane Gueye Dany ngaay nag Bougane moom ba léegi ne di daal kii di tële wala kuy jaay tële boo ñëwee ba ci mag yi xam ne moo lu gën a tële loolu la ko fësale ci yéenekaay bi dem na tamit ca Tiwaawan nga xamee ni doomu xalif général Serigne Babacar Sy Mansour moom moo ko fa recevoir ca Thiès nag leaderu gëm sa bopp nee na daal nañu contre le témoin quotidien benn homme d'affaires la wax ci lu soxal commande publique daanaka Sénégal lenn moom mooy fii li fi gën a fës mooy gré à gré ak tong-tong ak lu ko fësalee ci xëtu njëkk yéenekaay bi di le témoin source a nag wax na ci benn ñoo xam ne dañoo am ay gaañu-gaañu El Hadj ñu ngi lay ziar bu wér ñu ngi lay ziar El Hadj Mouhamadou Mansour Diop source a wax ci bilan accident convoi Yewwi Askan Wi fële ca Saint-Louis fukki nit ñoo ci am ay gaañu-gaañu kenn ki gaañu-gaañu yu xaw a tar waaye li ci rafet ci mbir mi mooy maire bu Saint-Louis donte Benno Bokk Yaakaar la bokk mais dem na nemmeeku ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay gaañu-gaañu te bokk ci convoi wu Yewwi Wallu muy loo xamee ni tamit ay doomu réewum Sénégal lañu bu fekkee ne dafa am ku am ay gaañu-gaañu wala ku faatu ci ab accident c'est pas parce que bokkuñu parti politique wala bokkuñu li nga xam ne moom mooy conviction politique que doo ñëw seet si la nemmeeku la loolu la def foofu yéenekaay bi di source ak yeneen yéenekaay dellu si nañ ci kii di Ousmane Sonko nag ci lu soxal yenn coalition opposition yi nga xamee ni daanaka dafa jàpp ne ñoom liggéeyuñu pour ku dul Macky Sall muy attitude boo xam ne nag ñenn ñi dañ ko ñaawlu El Hadj Malick Ndiaye di secrétaire national communication bu Pastef nekk tamit candidat coalition Wallu Yewwi Askan Wi ca Linguère nee na nag ni lii faw ñu teg ci taxaw seetlu te teg ci suñu bët ndax Benno dañuy defarlu ay carte pour gagner di maanaam jox ko kon ñi ngir daal ñu mën a jàppale leen ba ñu
li nga xam ne moom mooy élection yi ñu ngi doon wax sànq ci wàllu transhumant yi yéen kaay bi di le quotidien dellu si na ci liste yi nga xam ne dafa am ay défection ñenn ñi jóge fii dem ci fële muy campagne transhumant yi buntu bi ak naataange daanaka ñoom am na loo xam ni dinañ ko ci ñàkk Benno ak yow ñoom it am ci ay bénéficiaires boo xoolee Mary Teuw Niane ak moom jàpp nañu dafa bëgg ñu votel ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ñaari di Mansour Sy Djamil ak Cheikh Abdou kon Serigne Cheikh Mbacké ñoom ñu jàpp ni tamit dañoo war a tey dellu jàppale ñii di waa Benno Bokk Yaakaar gis nañ tamit Mayoro Faye nga xam ne dafa jóge fii di Parti démocratique sénégalais ndax sentirul fa boppam ak ni ñu ko xawee beddi nee na daal ni tamit xam ne ñoom ci nguur gi ñu wax tamit ci yéenekaay bi di l'Observateur ak feebar bi yàlla si yàlla musal si njaboot gi muy VIH ak wàllug expérimentation mu mel nag Sénégal ci lu soxal wàllug wér-gu-yaram jàpp nañu ni dem nañu ba li ñu dese ngir ñu mën a éradiquer li di feebar bi di sida daanaka bareetul wax na tamit ci élection législative yu 31 juillet 2022 ak loo xam ne daal dañoo jàpp ne ay bizarreries la ci scrutin wu dimanche bi ñu dëgmal système mu vote bi dafa am ñoo xam ne daf leen di défavoriser di maanaam kon du leen may li nga xam ne moom mooy ci ay voix ci yenn ci ay coalition mais am na ñoo xam ne du ñu am sax 50% ci wàllu vote yi waaye dañuy am ay député loolu tamit muy loo xam ni faw ñu saytuwaat ko wax nañu tamit ci forest moom jàpp nañu dootul am situation bu yees bu bees ci intercoalition Yewwi Wallu ñaar ñi nar a ànd nan la ñuy war a séddoo wala séddoo moom mooy bu dee am nañu ay poste député wàllu poste député yooyu ci mbirum force spéciale tamit l'Observateur dellu si na ci Pape Mamour Seck mi nga xam ne jàkkaarloo na démb ak ki nga xam ne moom mooy àttekat bi ci li waral mu génn ci fii ñu ko dencoon fële ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec wax na li mu ci xam wax na am ñu mu ci tuumaal am na tamit loo xamee ni sax jàpp nañu ay plainte la ñu bëgg a def xam naa nag lii dina soxal ñi nekk ci wàllug wér-gu-yaram ci ñii di ay mbër combat wu 7 août bi nag ñu wane daal Carlo muy Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux ku leen xool seen état de forme daal xaw nañ cee tiit tuuti ndax kenn ki sax di Assane Rone di ex technicien bu écurie Lansar nee na ñaar ñi buñ jàkkaarloo ñoom ñaar ñëpp mun ñoo taxaw 10 minutes yu tout simplement parce que seen état de forme demeetul noonu ñu wax nag ci koo xam ni moom tey dafa mel ni dañ ko jël tànn ko waaye day doon erreur tey erreur weesuwul nga jël ko teg ko mu war a jiite benn liste ci Benno Bokk Yaakaar l'exclusif mu moo ko fësal muy tête de liste départementale Ndiagne Diop moom caravane la doon def te ca caravane ba li ci fësal mooy li ñu yoroon ci oto moo ëpp nit ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ngir teertu caravane bi tey muñ ci na daal ni moom ak policière am li ci coow li mooy li ñu yoroon ci lan oto li ñu yoroon ci oto moo ëpp lan moo ëpp nit ñi waroon a fekkee caravane loolu maa day taari la mais yamuñu ci parce que yéen kaay bi di l'exclusif nee na li waral sax ñuy gis ay nit mooy ay nit ñu doon romb yow ngay caravane léegi waa ji yëkkati micro di yuuxu di wax ci campagne am nit ñiy romb doon doxi seeni soxla far daje rek ak caravane bi di maanaam kon caravane boobu taxuloo na woon a jóg loolu Ndiagne Diop ñu ne nag ni erreur la bi ñu jëlee Benno Bokk Yaakaar bi mu jëlee kooku teg ko ci bopp seen département boobu ngir mu gañe ko ñu wax ci las ak offensive féministe ci góor ñi ndax lu ñu bëgg mooy âge légalu mariage wàllu puissance maritale ñu ne jëkkër ji ba ëpp doole jabar ji wàllu filiation paternelle ñu mën a jàpp ni mbiri yawatuñu waruñu ko yamale ci góor ñi waaye nañ dugg ci jigéen ñi loolu la ñuy wax tamit ci yéenekaay bi las Patrice Sané xam naa mu ngi may seetaan révélation Alioune Ndoye ndax moom bokk na ci ay nitam nee nañ nag la waa Yewwi Askan Wi waa opposition bi doon tuumaal Benno Bokk Yaakaar ci élection législative territoriales yi ne ni ñoom votel leen mooy jox doole wàllu góor jigéen yi waaye Alioune Ndoye nee na ni góor jigéen yooyu ñooy wax tey ak ay lobby LGBT ñoom ñooy financé opposition bi loolu la ko fësalee ci yéen
di L'As loolu daal la wax ñu wax ci ñaari yéenekaay rek jeexal ci muy critique ak ñaari fan a des 48 heures chrono ni ñu ko mën a waxee presse yu mujj yi nag di kàddu yu mujj yi am na ay bastion foo xamee ni daal ay nit dañoo jàpp ni mooy seen fief Dakar Ziguinchor Thiès ak Mbacké mel na ni am na ñoo xam ne mënuñu fa teg seen tànk wala mënuñu ko gañe ndax foofu mokk na rumbux nu ñu koy waxee ba noppi Joal Aïssatou Sophie Gladima si bi moom di wane li nga xam ne moom mooy dooleem diggante Macky ak Sonko nee nañ daal ni amoon na ay échange wootante nañ téléphone loolu la Masal yi wax nag ci wàllu médiation nag force ñoom jël nañu kanam mairie Dakar Barthélemy nag ndax daanuwul ci ndëggu saraxu kii di Khalifa Babacar Sall côté charme la ñuy jeexal ak enquête campagne électorale bi am na côté charme di maanaam mbiri du mbirum góor yi kese waaye jigéen yi tamit ñu ngi ci wane seen bopp Victorine Ndeye ak Mimi Touré wane beneen xar kanam goo xam ni liñ naan jox na beneen effluve campagne yi donc xeeñul góor kese xeeñ na jigéen wax nañ tamit ci Maïmouna Bousso nee nañu moom mooy attraction wu Yewwi Wallu Mimi Touré ak Victorine Ndeye gis na leen waaye yemuñu ci parce que bu ñu xoolee même ci débat ci waxtaan Victorine Ndeye osé na le débat devant Guy Marius Sagna ba tey ñu bari sax foofu ca Ziguinchor gis ci moom keneen koo xamee ni xalaatuñu woon ni loolu mën na ko waaye soutenir na débat ba ki mu vis-à-vis am waaw noonu de li la ñu wax daal li jigéen ñi daal mu ngi noonu Mimi comme ni ñu ko mësul gis am na ñoo xamee ni mësuñu xalaat lii ci Aminata Touré loolu la yéenekaay bi di enquête di wax ralliement Yewwi Askan Wi nag wax na Mary Teuw Niane ñii di waa Yewwi Askan Wi am nañu recrue de taille yaakaar naa mën nañu ko yamale foofa. merci beaucoup Birahim jaajëfal naa la bu baax a baax waaye def nga revue des titres yi comme ni nga ko war a defee aywa ñu jàll ci xibaar yi léegi nii ànd seeg Hadj Mansour maa ngi lay nuyu. da nga def ñi nga defati tubaarkàlla rek macha allah aywa dañ jàll ci xibaar yi léegi nii ak commentaire yi. toute la liberté. Hein? TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum Idrissa Goudiaby samedi lañ koy jébal boromam autopsie la mu wane mooy bal moo ko rey ay mbokkam di demander justice dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Jifeer Datel Ngayeen ñetti dëkk la yoo xam ni tous amu fa daanaka ci gàttal ñu ngi souffrir ci wàllu ñàkk ndox yoon bi rëbu fajukaay ak yeneen ak ndaw yi nga xam ni dañ leen a déglu taa faju dinañ ci dellu soit laata